bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doole. est-ce que du dafa mer ngemb. mer ngemb gi mu genre frustré. voilà ni mu mel ni muy waxee nii dafa mel ni dafa mer ngemb li ko waral mooy xam nga Bitto dafa commencé ci fin bi. mais man ma arrêté ci commencement bi lu waral Ousmane Sonko gi. Ousmane Sonko gi ba ñëpp di ko coow lu ko waral. nekkoon ci benn bërëb di fa liggéey. am yu fa xew mu koy génne. ci place publique bi. loolu moo defar Ousmane Sonko looloo tax nit ñi xam Ousmane Sonko. ban moment la ko def bi président Macky Sall jëlee nguur gi ba doxal ay quelques at ki la commencé doxal lool. pourtant li mu génne daan na am fa mu daan liggéeyee ca nguur gu njëkk ga lu tax mu xaar ba ci nguur gi muy doog a génne. mu doog a def ay sorties fracassantes. mu def ko ba ñu rajee ko mu daal di dugg ci politique bi ma jàpp ni est-ce que du looloo tax mu mer ngemb te en général ñi mer ngemb suñu demee dañ leen di daan. est-ce que du lii nga nekk nii ak bon explication yi ngay joxe nii man ci sama gis-gis mer ngemb la est-ce que loolu la. ma saf ci beneen question. mooy comme moom dafa jël politique gu di révéler. di génne ay mbóot. te sénégalais bëggul ku weer moroomam. est-ce que loolu du ci xalaat mu dugg ci langue gi mu perte loo ko leneen li nga xamante ni moom la doon wut. mooy mer ngemb gi doy baan di wax léegi nii ndax du loolu. non je crois que monsieur Ban daf ma xamul wala suivre ma. parce que déjà chronologie bi ni mu ko tegee demeewul noonu. ñun suñu parti ñu ngi ko créé janvier 2014. ak ministre Amadou Ba. déedéet sama juumul. amuñu benn rapport. musul bokk leen woon Pastef gi. mu si àdduna. nii. non taye bu njaayee waayam. dégg lu mu wax la. jàppee taye bu yem njaay ba pare ca la commencé yëngal. d'accord dañuy wax. kon may ko mu àggale déedéet bàyyi ma répondre rek parce que genre raccourci yi. directeur des impôts moom fa la nekkoon. waaw c'est-à-dire genre raccourci yi monsieur Ban yi muy def. def naa c'est volontairement orienté pour andi ay jiixi jaaxa yu amul donc da nga may bàyyi ma tontu d'abord ñun ñu ngi créé suñu parti janvier 2014. j'ai été radié en juillet 2016. donc chronologie bi soo ko dëppee rek. mu mel ni damaa jóge administration doog a dugg ci parti. déjà première erreur mu ngi noonu. deuxièmement suñu combat ñun maa ngi dugg administration maa ngi commencé liggéey 2002 exactement. 2005 ma créé syndicat aux impôts parce que il faut nga retracer sama historique. ñetti at laa def jël sama responsabilité. boobu kenn mësul xalaat ni ministère des finances nit dina fi taxawal syndicat. ma taxawal ko ci condition yu xawoon a métti parce que nguur gi fi newoon di Abdoulaye dafa newoon foo xam ne l'essentiel de son budget fa lay du ñu bàyyi syndicat am fi. menacé nañ ñu proposé nañ ñu lu ne ñu dëgër taxawal suñu syndicat boobu bataille yi mu fi mëne te mu koy mëne ba tey Sénégal yëpp gis nañ ko parce que soo duggee Google nga tàppe Ousmane Sonko li xew tey ArcelorMittal 2007 laa bind sama chronique ne nguuru Ablaye Wade voté nañu la loi 2007-25 boo xam ne dañ ko def sur mesure pour ArcelorMittal te li muy yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll. déggu ci assises nationales yi en tant que secrétaire général du syndicat des impôts signé naa charte bi kon soo toogee ba tey nga ne dama toog ba 2016 mer ngembu defe naa da nga xamul lan mooy sama trajectoire muy ñaar ñetteel bi dama ne man lépp lu ma gis ni lii baaxul ci réew wala day yàq dama ciy wax 2012 duggaguma woon ci politique Sud FM invité ma débat boo xam ne maa ngi partagé woon plateau bi ak Moubarak Lo enregistrement baa ngi fi. j'étais simple syndicaliste maa njëkk a wax ni CREI luy yàq réew la on n'a pas besoin d'une juridiction comme ça. ñi ngi wax soutien de xaw ma kan à Ousmane Sonko. man kenn génnul ngir man kenn conférence de presse ngir kenn xeexul ngir man c'est normal su injustice amee nit ñi manifester ko. Sénégalais moom bëggul injustice. sur la CREI sur le dossier de Karim Wade def naa fi conférence de presse veille verdict bi ne ak lu mënti am la procédure est viciée j'assume mes responsabilités xaw ma Karim Wade mosuñoo gisee amuñu rapport te je ne suis pas pour l'impunité ku fi mus a gérer suñu xaalisu réew da nga war a rendre compte mais utiliser des méthodes yoo xam ne c'est inquisitoire
jàpp nit ne ko kaay ma denc la ba noppi doog a jël ay nit ñu dem defi ay commission rogatoire pour xool foo jëlee kër wala foo jëlee dàll. kooku du justice. donc gis nga nit doo changer couleur selon les circonstances. wala li ngay défendre doo ko défendre parce que diw la. su dee keneen la nga changer position. donc yow yaa xamul sama trajectoire. mais ñi ma xam. depuis bu ma duggee impôt ba léegi. dinañ la wax naka laa toogee biir impôt ba naka laa fa génnee. te ci bañ la musa doon ak ci dénoncer lu dul yoon. dafa basé comme Sénégalais yu bëri rek ma terminé laaj fonctionnaire de l'État la est-ce que fonctionnaire war na génne est-ce que droit de réserve dafa am. est-ce que fonctionnaire bu nekk ci bërëb di liggéey est-ce que lu xew ci bërëb ba rek da ko war a génne sur la place publique. question bi nga posé ñaara ngi ci. ma tontuwaale oustaz. mooy. mooy benn droit de la fonction publique dafa évoluer. gis nga droit colonial bi ñu joxoon daal di jël ay yu ñu jël pour tënk fonctionnaire ba dootul bokk ci société bi. dugal ko ci obligation de réserve dugal ko ci discrétion professionnelle secret professionnel. te ñoon ñoo yëpp bokkul sax. il faut que notion bu nekk ñu xam lu muy tekki. parce que obligation de réserve xam nga lu mu tekki. mooy fonctionnaire bi am na sañ-sañu wax opinion am waaye waru koo waxee nenn ni ba war a mun a attaquer wala mu mun a dénigrer administration. loolu bokkul ak la discrétion professionnelle soo seetee ak décret bi Macky Sall signé. defu ci obligation de réserve discrétion professionnelle lañ ci bind. muy leneen. lu bokkul ak loola. donc su ñu ñëwee dugg ci droit de la fonction publique. léegi àdduna xam nga fu mu toll. mooy léegi dañuy neexal fonctionnaire yi pour suñu gisee lu dul yoon. ñu dénoncé ko. Sénégal 2012 assemblée nationale bi muy doog a toog transposé na benn directive bu UEMOA pour dans la lutte contre la corruption et pour la transparence xam nga lu ñu ci wax fonctionnaire bu fekkee ñuy def lu dul noonu boo ci noppee ba ëllëg ñu gis ko dañ lay considérer yow comme complice te ñoom ñoo ko voté léegi mais ñun sax ma terminer par foofu dañoo violé wul discrétion professionnelle tax du défier naa leen ne leen du ñu musa ne Ousmane Sonko position bi mu toogee la xamee lii wala mais impôt assemblée nationale nañ ci wax mais impôt assemblée nationale ñoom ñoo defar seen rapport dugal ko ci site ministère de l'économie et des finances ne institution yi ameel trésor xaalis bu dul jeex ñi ngi nii wax ban type d'impôt la muy document boo xam ne ku xam finance dugg ci site mun nga koo gis ma exploité rapport boobu loolu amul rapport ak man fa ma nekkoon xam nga fa ma doon liggéey j'étais auditeur interne moi je n'avais aucun rapport ak loola te duñu mus a génne ci sama carrière te yàlla xam na ni xam na ndax def naa 15 ans impôt vérifié naa fi ku nekk fiscalement waaye kenn du ma mus a gis dossier boo xam ne mus sañ ma koo jox ma dem vérifier ko ñëw ne dossier mbaan bi gis naa ci lii léegi nag mu des dernier aspect bi loolu tam Sénégal il faut ñu xam li ñu bëgg un fonctionnaire da nga prêter serment de servir l'État donc le peuple sénégalais tu ne sers pas un homme sénégalais yi su ñuy wax d'habitude dañuy généraliser dañ naan waa impôt et domaine wala waa douane wala lii ñoom ñëpp a yem parce que seen ceeb tooy na moo tax du ñu wax léegi soo waxee ñu ne waruloon wax mais li ñu war a xool mooy lii est-ce que luy defar réew la wala lu koy yàq mais nañu bàyyi parce que dinañu dem ba découragé ba kenn ku gis su toll ni àdduna sax da nga naan sama yoon newu ci te réew su tollee foofu nag ñu ngi ci guutal du baax effectivement may mën a après waaw mais monsieur Sonko depuis sànq yow yaa bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolee